الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي من علينا بوجود سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. bokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di sant yàlla di wax alhamdulilahi rabbil alamin. di nuyu bokki jullit yi nga xam ne yëpp wàcc nañ tey fii ci dëkk bu sell bi di dëkkal Maulana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass nga xam ne ku ne xam na mbëggeelam ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nga xam ne yàlla wax na ne wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. yónni huñ la lu may nga nekk yërmaane ñeel mboolem xaalam bi. bu ñu yàlla mayee Cheikh Ibrahima moom nga xam ne kenn rawul ko ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon suñ sëriñ, yàlla may ñu di ko roy ci mbëggeel googu ngi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yëkkati si ñuy jéego ba ñëw fii ci Medina Baye ñi ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin. di ñaan yàlla mu may ñu mbëggeel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mbëggeelam rek ci la jaam bi di texee, ci la jaam bi di yëkkati ko. loolu moo tax ñu bàyyi ko Taïba Niassène fi nga xam ne mooy wàccuwaay bu barke ba, nga xam ne yàlla jagleel nañu jëmmi Cheikh Ibrahima moom nga xam ne ngëneelam foo ko natt rek romb na fa. moom mi nga xam ne moo wax ne bi man silil mubaarak tunsul nii wan fa huna jëmee man xasadi nii, ci wàccuwaay bu barke bi nga xam ne ci laa wàcc yow yàlla nga jëriñ képp koo xam ne jublu si na foofu. kon ñun ñi yàlla may ñu dëkkee fa ñu ngi ci sant yàlla di wax alhamdulillahi rabbil alamin. di tatagal bépp gan boo xam ne wàcc na ci Taïba Niassène itam, ndax li ëpp ci gan yi suñu wàccee Medina Baye rek danañ jàll Taïba wàcc foofu ngir siyaare barab bu sell boobu. moo tax ñu ngi ci sant yàlla ñun itam yëkkati si ñuy jéego ñëw fii ci Medina Baye ci place bi nga xam ne ci la Maolana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass daan daje ak mbooleem àddina. nit bàyyi ko fu ne ñu ñëw ngir taataan leeru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam googu, ngir sàkku mbëggeelam ba buñ fi bàyyi ko mu hóor ñu ne am nañ dolleeku koo xam ne jëmm yi ñëwoon bokkut ak jëmm yi dem. moo tax ñu ñëw fii tey nag ndokkeel suñ xarit imaam Cheikh Mohamed, ndokkeel ko nga xam ne seen xarit la, seen àndandoor la, nga xam ne li muy bay ci waaram ci diine ji, ci tariqa bi, ci fayda bi, ñëpp ñu ngi ciy teg seen bët. di jàngale, di firi alquran, di jàngale, di naafila, di waar nit ñi jëme leen ci yàlla. loolu rek mooy liggéeyam. àndandoor bu mel noonu nag ku ko am amul sikk sàkk ne su bés yu mel ni amee war nga mën a ñëw ziare ko. looloo tax ñu jaar fi tey ñëw ngir ziare ko, ndax waykat yi dañuy wax ne laa aflaha man aflaha illa bi soxbati man aflaha. te sin ànd ak moom dana jëriñ njëriñ yu bëree bëri. léeg-léeg dañuy toog ak moom di waxtaan ci xam-xam sax danañ gindeeku ci yenn baat, ci yenn masala, ci firi yoo xam ne looloo tax àndoo am njëriñ. ñu ngi koy ndokkeel ci bés bi di ko ziyaare, di ñaan yàlla mu tëbb ñu ci leer ak yontu yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, may ñu mbëggeelam, ndax ci loolu rek ci la ñuy yokkoo ñun. yàlla ñu yàlla defal loolu. yàlla na yàlla wattu mboolem jullit ñi nga xam ne ñoo jóg pour ñëw fi ñëpp, tàggat mboolem xeeti waruwaay, indi ñëpp ci jàmm, delloo ñëpp ci jàmm. ñu ngi ñaan ci yàlla mën na loolu, yàlla ñu ko yàlla defal. ñu ndokkeel bokk yi ñu fi fekk yëpp, ndokkeel waa télévision bi, di ñaan ci yàlla na ko yàlla yokk, na ko yàlla dëgëral ba àddina yëpp man di ci jariñ. ndax waxuwaay bu nekk jaaruwaay la ngir nit ñi di ci jàngee, ngir nit ñi di ci xamee, ngir nit ñi di ci dégloo information yi nga xam ne mooy xew ci àddina yëpp. kon yéen it ñu ngi leen di ñaanal yàlla dëgëral leen ci barke bés bi ak mbooloo mi fi wàcc. yàlla yokk télévision bi jox leen ci maqaama yu kawe, may leen ndam yu kawe. dëgg loolu rek moo doon kàddu yi
ngi ziyaare seen xarit seen mbokk ci diine seen mbokk ci deret seen àndandoor Cheikh Mouhamad mii nga xam ne liggéeyam fële ci Dakar ci Almadi ñëpp dégg nañ ko te du barab booba rek foofa la nekk dëkkee fa def fa jumaam ji ak daaraam ji ci kaw di firi alxuraan di waar nit ñi dégg nga di dem ci ngent yeeg dëj yëpp di waar nit ñi dëgg kooku taxawaayam jar na ñaanal yàlla imaam ñi ngi lay ndokkee di la ñaanal yàlla yal na yàlla guddal sa fan te may la wér yal na yàlla barkeel say yëngatu ak say dal yëpp yal na yàlla jox la sa càkkutéef ci sa bopp ak sa njaboot ak mboolem taalibe yi yàlla mën na loolu yal nañu ko boole defal ñu sàkku nga di ñu ñaanal bu baax yaay nabil karim sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina Muhammad. suñ teewaay ci kër sëriñ bi mooy ñëw si di ko ndokkale ci weer bi nga xamante ni mooy weeru Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu muy leelatul mawlid ñu ko ci ndokkeel di ñëw nag ngir gàmmu sil ko ngir jàppale ko ngir soutenir ko ci bépp côté ndax moom cheikh bi nekk koo xamante ni ci ñun di kilifa ci ñun di koo xamante ni moo ñu yoral boppam ñu bàyyi ko fu sore muy frontière Mauritanie di Rosso Sénégal waa mu doon koo xamante ni ci ñun ku kawe la ci ñun ku ñu respecté la ñun it ku ñu ko delloo respect boobu lañ waa di ko ñaanal yàlla ci weer wi li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla may te di ko seedeel ni ku bëgg yonte yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam ku bëgg alxuraan la loolu la ñu mën a seede si sëriñ bi ñu ngi ànd ak suñu mbokk taalibe yi nga xamante ne ñu ngi bàyyeekoo ba Rosso su mel ni Cheikh Mariama Niass ak suñu mbokk taalibe Cheikh Baye si ak mbokki taalibe yi bare yu bàyyeekoo diwaan Rosso waaw. soxna si ñu ngi lay ziar bu baax Mouhamadul Adi Thiam Mouhamadou Adi Thiam ñu gis la tey jii ci biir kër Imam Mouhamed Niass nga daal di def lu am solo gannaaw rek bu mu daal di ñaanalee taalibe yi ba pare nga daal di yëkkati si kar bu am solo. aleykum min kulli xalqi salaamu boobu laa yëkkati di ko ndokkeelee sëñ bi comme li waxaan ñaan li Ibrahima laa hilaaluhu nga xam ne Baye Niass weer bi bu teroo dafay wax ne maa ngi ndokkeel Ibrahima ci weeram te Ibrahima ak Mouhamed benn rek la kon di ndokkeel sëriñ bi sëñ Mouhamed Niass imam di ko ñaanal yàlla bu baax fan yu gudd waa ndëg wér nga xam ne at mi jot moom dina ñëw fekkee si jotaayam bi cérémonie bi fii ci këram fekk fi ak yoro Baye sëñ Babacar boobu xam ne mooy ko Nigéria ak ñi bayee ko Rosso Mauritanie ñi bayee ko Dakar ñun ñii nga xam ne ñu ngi Kaolack parce que fu ne la ñuy bayee ko di ñëw fii di jàppalante ak moom ci bëccëg bi nga xam ne bëccëgu yonent yàlla Muhammad la guddi gi ñu ngi ci jëm guddi yonent bi la alayhi salaatu wasalaam imaam ni ku baax la alxuraan rek la bëgg Baay rek la bëgg yonent bi rek la bëgg kon Seyda loolu daal xam nañ ko ci imaam dundam yëpp jàng ak jàngale ak bëgg Cheikh Ibrahima ci la nekk macha allah. su tey bi nekk bés bu màgg àdduna wërngal këpp di ko màggal lan nga ci mën a wax. waa bis bi tey macha allah comme imaam ni mu koy defee ni ndeysaan boo demee tey ci xalifa ba Cheikh Mahamadul Maay Cheikh Ibrahima umul xadimul xuraa di ñaan yàlla suñu borom yàlla yàggal ko fi ak imam akbar Sidina Ali Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé ñoom ñëpp foofu dem tey Cheikh Mahamadul Makki Ibrahim nakonu Cheikh Mahamadul Amin Cheikh Mahamadul Adi foofu dem tey rek ñoom ñu ngi koy màggal ngir ñoom ñëpp Cheikh Ibrahima seen wéjur Baye Niass Mahamed la leen tuddee waaye imam daal macha allah liggéeyam yaatu na ci Dakar yaatu na ci Sénégal yaatu na ci réew mi ay daara ay jumaa la samp macha allah ngir ci liggéeyam maamam Mawlana Cheikh Ibrahima di ko ñaanal yàlla rek yal na ko yàlla may fanu gudd wànd ak wér di ñaan yàlla télé bi it macha allah nu mu tudd Nassirou TV yal na ko yàlla gën a yokku yàlla na mel ni toomaam Cheikh Mouhamadou Nazir abal xabu ilaan yekko na mu tayama yàlla mën na ko ba salaamaaleykum wa rahmatulah.